nanu ñaan les catastrophes nous guettent et ils nous guettent dangereusement. Wow. Nanu ñaan nanu denk suñu bop borom bi. Wow. Parce que amna lo xamné bu xassé ba boy fay ko ken dotu ko man way ñu ñaan parce que itam yalla deug la politique baangi fi gouvernement baangi fi mais sama conviction moy rew mi dara ye ko yenu wa donc nañu set lo xamni buñu ko defé borom bi dana ñu taxawu ci biir taxawu ñu ci biti waye buñu ko deful la muy juri ëlëk musiba lay doon wa nañu ñaan nañu yeenente jam nanu ñaan nanu yeenente jam parce que tollu nañ ci fo xamni nak yow bu le nit rombé sol xaftan bu set sax nga ni lu tax te attan nga ko ba dem diko bindulu mais ki ngay bindulu lo joté ak mom bayiwunu xel ni le créateur a l'œil sur toute la création ma tasqutu waraqa la wax illa wa ya'lamu Allah yalla dafa wax ni li ngeen di xool ci ay garab li muy bari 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 garab yooyu amul xob bu cay rott du jël sama attache waaw xob ba lay daanu dana ni wax ni maa ngi daanu ma ni ko daanul ak lii garab ci àdduna bi mais kooku maitriser na li mu bind yow kañ yaa xamul ni xëy na yow da nga jàpp ni rek ah xëy na amul jot amul temps bay jéema seet li may def ak lu ma dellu fi yàlla ëpp na lool waaw yàlla ëpp na loolu yërmandeem nag yaatu na waaw yërmandeem yaatu na lu mu ca mënul xettali jaam amul waaw afharal jamila wa sataral qabih walam yuakhid bil jarira waaw amul lu mënul baal jaamam mais na jaam bi reconnaître que ni moo tooñ waaw xam nga fii ci wàllu justice da ngay jékki-jékki ñu tudd le prix du pardon mais le prix du pardon kan lañ ko njëkk a imposé Adam Adam alayhi salaam moom la yàlla njëkk a jox le prix du pardon parce que yàlla daf ko jéggal mais conditionné ko wax ko ne ko wàccal ci suuf pour daan sa doole c'est le prix du pardon mu wàcc fii ci suuf di cum-cum yi di wër amul fu mu dëkk amul lu mu lekk amul lu mu naan ci noonu ci noonu comme il est nostalgique l'homme est naturellement nostalgique gis nga situation ba mu doon dund ci aljanna moom la bëggoon instauré waat fii ci kaw suuf moo ko tax di tabax ay kër di wekk ay tablu di monter ay rideau pour nax boppam te la mu ci bëgg tànk delluwul aljanna du ko am fiha sururun marfua wa akwabun mawdua wa namariqu masfufa wa darabiyu mabthutha foofu rek la ko mën a amee mais li mu wax ni itam dafa am lu am aljanna te amul fii ci suuf yàlla ne li am aljanna te amul leen ko ci suuf mooy aljanna kenn du fa comploté contre kenn rien que la paix doo xalaat ku la liggéey doo xalaat ku la takk doo xalaat ku la corte doo xalaat ku la triyande yépp salaam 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 rek moo fa am bu ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel.